salaamaaleykum mbokk yi li dal ci réew mi gis nañu ko mooy ndaw ñi amul lenn lu ñuy sensé mu yomb amul lenn lu ñuy sensé te du am jafe-jafe seetaan nañ démb Serigne Moustapha Sy Djamil mu toog ak président Macky Sall ak sunu xalifa ba Serigne Babacar Sy Mansour bu ko doon limal ni ko ceeb bi yokku na di ko limal ni ko ndaw ñi ni ñuy jële gaal yi ak di dee ci géej gi métti na bu ko doon wax ni ko ñi nu tëj ci kaso bi bari na ni ko Sall Ngari poids bi nga yenn sénégalais yi diis na ni ko Sall Ngari nit ñi ñu ngi ci fitna te yaa leen ci war a dimbali la yaay njiitu réew mi di ko wax yërëmal ni ko yaakaari Sénégal ji askan wi bëgg yaakaar ne mooy sensé réew mi nga tëj ko ci kaso bi maanaam di lim li jafe-jafe yi sénégalais yi dund di lim métti métti yi sénégalais yi dund ba jooy fekk ko ca bu Serigne Mansour Sy Djamil jooyee bu boobaa dina jooyloo ñu bari waaye wéet na ci ak njooyam démb ndax la tax muy jooy amalul kenn njariñ lu dul boppam mook président Macky Sall mi mu koy waxal ba yëg-yëg dikku ko ca mu ni day jooy malheureusement sax rango ñu nanguwul réew mi ñu ngi ci fitna ñu ngi ci góote mag ñi war a dimbali ndaw ñi boycotté leen noppi ci loo war a wax nag du ragal yàlla te du maandu ak seetaan ñi nga war a dimbali rek la Sénégal nag li leen daal métti na ndax lan Ousmane Sonko problème bi moom mooy waru woon a jub lu tax muy jub lu tax musta sàcc dëkk bi comme ñi ngi favorité ñuy sàcc ñin fi jiñ ay milliards am ñu am ay petit palais ci réew mi tibbee ko ci alalu askan wi baadoole yi di dee ci saret yi jigéen ñi di wasin ci kaw saret yi dëkk yi am ay rara ndox mi neexul doomu aadama mi nekk ci jafe-jafe inondation bi di neex guddi ak bëccëg bu ci sëriñ bi waxoon ba rangoñam génn di nga bari ñu la ci wettili wax ñi nu tëj wax ñi nu torturé sénégalais yi jafe-jafe ni ñu dund nit ñi liggéey te duñu fay ko entreprise yu mag yëpp ñi ko moom dëkkunu ci réew mi ndox mi jafe sénégalais yi am espace vide kenn gisul boppam ci réew mi boo waxoon ba lii nga jooy ci di nga bari ñu la wettili waaye Serigne Moustapha Sy Djamil sa jooy yi daa wéet ndax yaa ko wéetoo jooy yi daa méttiwul sénégalais yi ndax ci yow rek la yem boo doon wax naqaru askan wi boo ci jooyee dina dem nit ñi mbokki réew mbokki diaspora muñ jot na yàlla mi wax wa tawaasoo bil sabri ku ne xam na ni dina la teglooy muñ te moo ni inna Allaaha ma'anaa saabiriina ànd naag way muñ ñi mbokki réew mbokki biti réew nanu muñ te jafandu ci buumu waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu nan jafandu ci buumu yàlla gi te mën a tàqalikoo te xam ne leenu dal buñ tàqalikoo dootuñu gagné combat bi mooy focus 2024 ñi naa rajee nañ ko ak génn na ñi ngi ciy wax waaye taxaw jot na fulla jot na jàmmaarloo jot na ndax li ñuy dund tar na